أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu seetaan si suñ seen bi di xam-xam alquran macha allah fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di wax rek ne fu jullit nekk di ñu seetaan ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. di ñaan yàlla subhanahu wa taala muy maye jàmm mu boole ñu jàmm ñun ñëpp di nuyu mbokk jullit yi si fuñ mën a ne yàlla na leen fa yàlla defal jàmm bi jaay seydu jot sallallahu alayhi wa sallam. waa mbokk yi nag tey duñ guddal di jéggalu rek ci yéex a dugal vidéo yi man yii yëpp dañoo xawoon a jàpp waaye ngeen jéggal ñu ko. waa di wax rek ne tey liñ leen indiloon muy secret boo xamante ne comme niñ ko daan defee ak yéen lépp rek ñu ngi ko jëlee ci alqurani karim comme niñ ko mën a wax yàgg di waxee rek alquran moom boobu dara lépp rek ci lañ koy jëlee. waa tey nag secret bi ñu leen indiloon mbokk yi mooy secret télé moo xam télé ci góor moo xam télé ci jigéen ndax itam léeg-léeg dañuy yaakaar ne télé ci góor rek la waaye télé danay am ci góor danay am ci jigéen waaye nag li ko mën a waral dafa bëri. télé feebar la ci nit ki goo xamante ne du fooyee sa bopp rek koy waral dina am yoo xamante ne feebar moo koy waral am ci yoo xam ne rab a koy waral am ci itam yoo xamante ne liggéey yaawus bi laa moo koy waral waaye lu ci mën a am bu fekkee ne ci ñett yi la jugee moo xam rab moo xam liggéey moo xam mu nekk feebar lum ci mën a doon ci kaw nit ki loolu moom bu sàqalikoo ak lii bu defee lii bu soobee yàlla keroog lay tàqalikoo ak feebar boobu. mën naa ne moo xam télé la ci gaaw a àgg sa yëg sa bopp ci sa soxna wala télé ci ñàkk am doom ndax itam loolu itam bokk na ci. léeg-léeg nit dana sëy ak nit lu yàgg ba te du am benn jafe-jafe sëy waaye am njaboot dina doon jafe-jafe loolu lu koy waral mooy ndoxum maniw bi mën naa woyof ba du mën a jur doom loolu lépp feebar la ci nit ki. waaye lu ci mën a am ci yooyu nit di ko yëg ci yaramam wala jigéen itam ëmb ba yaakaar ëmb ba tuuru loolu itam ci la bokk wala itam nga ñàkk mën a ëmb li ñuy wax woyof bi tuuti njurukaay ba lu ci tege rek dem yaxusu bi laa ñaanuñ ko yàlla. loolu lépp képp kum dal moo xam góor moo xam jigéen mbokk yi secret gi nii incha allah rabbi boo xam ne képp ku ko jëfandikoo incha allah rabbi bu dee da ngaa tëlee ci sa soxna bu soobee yàlla da nga ànd ak moom ba yëg sa bopp te doo si benn dana jeex lool macha allah rabbi da nga yëg daal sa bopp bu baax a baax macha allah. bu fekkee ne tëlee la ci am njaboot bu soobee yàlla incha allah rabbi dana raxas sa biir te mbooleem feebar bu nekk ci yaram bi dana ko dindi ba lépp lu lay tee am doom muy rab wala liggéey wala lu mën a doon du ko taxawal lu mu ko ci yaramam dana ko dindi ba mu set. mbokk yi bi ñuy njëkk a bind mooy comme niñ ko yàgg defee gannaaw bañ ko ubbee ci niñ koy ubbee ci turu yonentu sallallahu alayhi wa sallam buñ ko ubbee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim comme niñ ko mën a gàttalee ku yabu it mu la neexee yi def wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim loolu lépp ubbikaay la. bu ko defee nga bind fatihatul kitab mooy nga xam ne buntu alqurani karim daf moom ngay bind juróom-ñaari yoon mbokk yi suratul fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin moom ngay bind juróom-ñaari yoon. mbokk yi boo paree nga toftal ci ayatul kursi yu nag boo koy bind doo ci def bismillahi rahmaani rahim noonu rek nga koy bindee ba juróom-ñaari mat ngeen bokk yi ngeen bàyyi ci xel bu baax régal ba mat fukk ak juróom-ñaar moom it loolu lañ koy bind. gannaaw ba nga paree boobu nga bind la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim nga bind ko 56 mbokk yi ngeen xam ko baax muy ñeent fukk muy juróom fukk ak juróom benn moom lañ koy bind muy 56. waaw mbokk yi boo paree nga daal di koy jeexalee suratul falaxi waaw qul a'udhu bi rabbil falaq ngay bind ak qul a'udhu bi rabbin naas. mbokk yi nag fii lañ na leeral waxuma da ngay bind qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu mat juróom-ñaari yoon bind qul a'udhu bi rabbin naas ba mu mat juróom-ñaari yoon déedéet da ngay bind qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin naas benn qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin naas ñaar ba fukk yeeg ñaar mat. mbokk yi noonu lañ koy bindee buñ paree incha allah rabbi nga tëjee ko xaatim boobu bind ko benn yoon daal di koy tëj incha allah. mbokk yi gannaaw bañ ko bindee ngeen def ko saafara xooj ko ci ndox ba saafara si set ba ndox mi set wecc ci kayit gi nga daal di jël ndox moomu di ndoxu saafara si mbokk mi nga wut lii ñu lay wax. lii bi jiitu mi ngi ni bàcc coor lañ koy wax moo ngi nii yaakaar naa neex naa xàmmee soo demee ci ñuy gaay garab yi ñoom xàmmee nañ ko. boo xoolee kaw gi sax nii dafa am lu mel ne ay poftan dëgg mel ne ay kii nii wëtteen mbokk yi ngeen xool ko bu baax mu ngi nii mu mel ne lu am ay wëtteen yi sax am nañu xam lool ba ne
lépp luy jaani biir si nit lu koy may doom moom da koy dundal ba mu baax. Gis ngeen ko moo nekk nii, loolu mooy wëtteen bi nii. moom lépp lu jaani biir boo xamante ne dafa woyof ci biir nit ba bu ci du boromam du mën a am doom, moom moo koy formé. mi ngi nii mu nekk loo xam ne lu yéeme la macha allah rabbi, ci garabu wolof lañ ko jëlee, te mu nekk luñ leer nañ la, luñ jëfe la, luñ xam la. képp koo xam ne am na jafe-jafe am doom wala jafe-jafe sëy ak sa soxna, incha allah rabbi mbokk mi nga xooj saafara si nga wut lii ñuy wax bàcc coor. bàcc coor nag xam naa ne boo ci wut da nga ciy wut lu tollook 2 ba 3, ndax takk bi taxu ko réyee noonu. ci ñiy jaay garab ku leen ko wax am nañ ko. ngeen wut xorom polle itam lu tollook 2 takk wala 3 takk rek yu ndaw, ngeen boole koog moom mbokk yi, ngeen baxalee ko saafara si. incha allahu rabbi mbokk mi bu ngeen ko baxalee ba mbax, ngeen koy naan saa bu ngeen xëyee kaas, ngoon kaas. incha allahu rabbi lépp lu mu fekk ci biir doomu adama si loo xamante ne liggéey la wala yàqu-yàqu boo xamante ne biir bee ko def muy feebar, keroog nga tàqalikoo ak loolu, te yàlla dina la may nga sëy ak sa soxna ba yëg sa bopp. wala bu dee da ngay mënoo am njaboot, yàlla dana la dimbale nga am doom. incha allahu rabbi mu nekkoon secret bi ñu leen doon indil di wax rek ne képp koo xamante ne rek xam na ko mën na koo jëfandikoo. ku ko xamante itam bu ñu wooyee su suñu numéro muy 77 913 36 68. incha allah rabbi des nañ ko ci wax yeneen i leeral. wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.